Salam alaikum mbokk yi sen mbokk sen xarit sen am di jamm surga Malik Diop ñëwa tay niñu ko baxé di def suñu ay émission suñu yaakar ni xé ay talibé insa almasi bi niñ ko baxo wé di def di jukki di seddo ak yeen jangal yi nga xamné mo nek ci bible bi yeen ci yonenti ak li nga xamné mo nek ci injil ci walu yonenti yalla insa waye waxtu wi jamono ji dañu nek ci jukki ci dundu yonenti yalla Musa ñu xol li nga xamanteni mom mo ci top digante Musa ak sas war ko yalla di sas nakala ko Musa di jele kon nak gannaaw lolou bi yalla waxe ak mom feñu ko waxal lim koy wax jox ko sas yoni ko Musa dafa delu keur gorom yetro ne ko mayma ma delu misra seti samay mbok ba xam nuñuy def yetro ne ko demal ak jam ci bir lolou aji sax ji wax ak Musa se madian neko delul misra ndaxte ñala doon wuta ray ñep denañu Musa and ak soxnam ak domam yu goor waral len mbam ma ngay delu misra japp yetu yalla wa sa loxom yobale yadwa aji sahji neko kérok bo delo misra na nga taxaw tem te def sa kem katan firawna keman yima tek sa loxo yeb man may degeural bopam mute ba du bayyi mbolo mi ñu dem su ko defé nga wax firawna neko aji sahji dafa wax ne Israel moy sama taw bu goor te waxna la ne la nga bayyi sama dom ndax mu meuna ma jaamu nga bañ kon nak dina ray sa taw bu goor bañu lalé penang sa yoon wa aji sahji dafa dogalé Musa narko ray soxnam Sifora djel paka buñu yett doj dok mburuñum xam domam lalal ko ci tankam neko jëkkeur juñuy joté deret dela am man ba lolou amé aji sahji bayyi Musa ba Sipora di wax lu jëm ci jëkkeur juñuy joté deret anday xarfal ga taxone ci bi lolou aji sahji wax Aaron neko demal gatandu ji Musa te manding ma Aaron dem seti ko se tundu yalla wa fekk ko fa taf ko ci kawam Musa xamal ko lako aji sahji denk lepp ak mbollem firnde yamu ko sante mu def ko ci kaw lolou Musa andak Aaron ak si Misra ñu wo magi ban Israel yep ñu dajé Aaron jotali len kaddu ya yalla aji sax ci wax Musa yep ba nopi Musa wone firnde ya sa kanam mbolom ba mboloma gem ba magi Israel deggene aji sax ji nemekuna wa ban Israel te gisna notangi giñu nekké dañu sujjot magal aji sahji kon samay mbok xarit sopek am di jam kon gis ngeen ni mu démé ni yalla waxé ak yonentou yalla Musa niko yalla sasé jox ko war yoni ko ci rewum Misra ngir mu dem wax ak firawna niko na bayyi na yewi xéet bi nga xamanteni ñoo doon doomu yankoba yi nga xamanteni dañoo demone Misra fekk ji fa Yusufa nekkon fa te gannaaw gi nak wa Misra jafon len ay jam te kon yalla wëndi won nak bi yon Musa ngir mu yewi len ci mbum jam gogo kon jot nañu gis ni mu deme ni yalla feñu Musa waxtaan ak mom ba Musa nango dem ni yalla boole Musa ak Aaron ngir Aaron nek porte-parole wala nek ki yor kaddu Musa diko waxal publiquement waye li ci dess amna solo lol ndax te legi nak li dess moy sen jano sen jakarlo ak firawna so ci beugé am lu leer bo beugé deg nu netali bi démé nan la Musa ak Aaron
jankontewe ak firawno naka la wa bani israël genné misra naka la len firawno tonto naka la yalla défé ay kieman ba ñu mëna genn ci réew mom top ñu ci yeneeni émission ci ay émission suñu yaakar ci lu yagul dara ñu mëna wéyal nga mëna gindiku té yalla mën la yok ci cadre yi ñuy sédo ak yow di len wax ni su ngeen amé ay laaj mën ngeen ñuko bind ci suñu numéro yi ngeen di gis té mën ngeen wéy itamit diñu top di sédo itamit vidéo yi ci bu len nexé té seeni ay laaj ku ci nekk ak la ko soxal ñu indil ko ci tontu di len jox dig dajé lu yagul dara ci ben émission suñu yaakar ci jukki dundu yont yalla Moussa ak wa ban Israël ci réew Misr dina yalla sam té barké len jërëngën def ba benen yoon.